nga xamante ni moo di le président di El Hadji Malick Ndiaye mu doonoon daanaka peut-être question yu bëri yoo xamante ni wala boog itam surprise boo xam ne régime bi fexe nañu ba seere ko ba nga xamante ni même dem nañ ba dernière minute mais amul wala boog jafe na benn taskatu xibaar sax ci Sénégal boo mën a laaj mu ne la xam naa kan ma war a doon wala boog itam am naa sax tuuti kii ci kan ma war a nekk njiital assemblée nationale loolu nag day signifier benn affaire mooy régime bi yegg si en place ba léegi le régime yi doon def comme échec amaana ñoom tàbbeeguñ ci mooy dañ doon am benn Madiambal Diagne boo xamante ni peut-être bu ko neexee toog këram mais dafa mel dafa am benn rigole bu ñu koy montel mu nekk direct palais nga yëg ne information yi day fuite toujours ba nga xamante ni maanaam même l'information boo xamante ni bu concerné état la ñoom dañuy am primo bi ba nga xamante ni dañ koy mën sax di ko joxe avant ñëpp gis nañ dernier moment président Macky Sall acte boo xamante ni état war nañ ko posé daanaka Madiambal moo koy annoncé quelques minutes wala boog itam quelques heures nga gis ne dinañ ñëw confirmer loolu mel mais ñii bi ñu yegsee ak léegi même ci cadre politique li concerne seen parti wala comme ça da nga yëg ne toujours li nga xamante ni moo di information bi dina tegu ci loxo yam war a tegu dina nekk ci loxo yam war a nekk te nag dafa bokk ci ku mat homme d'état dëgg-dëgg maanaam information ak lu mu diis ak lu ko askan bi di xaar nga am maturité bu toll ni mën ko gérer mën ko téye ba nga xamante ni Sénégalais yi war nañ koo xam nga daal di la ko génnee jox leen ko mais nag bu ñu taxawee ci pourquoi le profil de El Malick Ndiaye wala boog itam soit de El Hadji Malick Ndiaye ñun ñëpp dañ ciy d'accord rafetlu ko bu baax a baax parce que pourquoi moom mooy jàpp nañ ne El Malick Ndiaye dafa doonoon benn personne boo xamante ni ci misaal bu gàtt buñ ne woon Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàllul comme candidat la ma jàpp ba jàpp mooy ne candidat wu Pastef ci présidentielle yi passé kon El Malick Ndiaye la peut-être Bassirou Diomaye Faye dafa amoon chance u nekk ci kanam mais deuxième wala boog itam plan B bu dee amoon nañ ko wala plan A comme ni ñu ko doon waxee El Hadji Malick Ndiaye boobu la woon parce que dafa doon benn personne boo xamante ni depuis Pastef commencé ak léegi donte le bokkul ci membre fondateur yi mais teel na ñëw adhéré wu ci Pastef mais bi mu jëwee itam gis nga ne responsabilité yi ñu ko joxe daf ko assumer toujours waaye itam conséquences yi ko ci fekk yëpp daf ko assumer toujours boo xoolee communication bi mu yoroon ku nekk xam na ne année yii ñu passé parti yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal yëpp jafe na ñu indil la personne bii ne la diw moo yor communication parti tel APR kan moo yoroon seen communication peut-être mën nga ne Pape Mahawa Diouf wala comme ça mais xam nga ne ci dernière année yi doo teg Pape Mahawa Diouf ci communication di teg El Hadji Malick Ndiaye jëlal PDS nga xool kan moo yoroon seen communication demal ci parti yi fi nekk wala boog itam mouvement yi fi nekk mais El Malick dafa doonoon benn personne boo xamante ni plateau bu mu teew yëg nga ne soxlaatul ñuy demander Ousmane Sonko ñëw fa parce que bépp information boo xamante ni war na la ko jox même que ci Ousmane Sonko dina la ko jox ba nga xamante ni dootoo demander ti kan mooy ana chef de parti bi loolu li muy expliqué mooy c'est un parti boo xamante ni bu respecter liberté wu ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir la maanaam ñëpp dañoo yem même niveau d'information léegi loolu mooy expliqué ba boo ko laajee lu jëm ci parti soxlawul muy introsé président parti bi soxlawul mu ne delloo ak gauche à droite mais day am réponse li nga xamante ni moo di question bi nga xam ne am nga ko ci moom beneen bi mooy jàpp naa ne président assemblée day baax ñu jox sens xale comme ni ñu amee sens su jox palais de la république ab xale wax dëgg yàlla primature ka fa nekk moom itam doonub xale donte le gars yi nee nañ nekkuñ xale wala boog ne nekkuñ comme ça mais ci seen âge yi nga xam ne toll nañ ci Sénégal daawuñ faral di fal Afrique daawuñ faral di fal ñu toll noonu ci li nga xamante ni moo di institution yooyu ñuy toog di ko jiite kon day baax kon fi nga xam ne moo di assemblée nationale ñu teg fa xale boo xam ne day mën a composer mën a jokkar maajoor ak li nga xamante ni moo di député yi ñu fa yóbbu parce que bu may wax jokkar maajoor wala bëgg itam contradiction ak discours ak débat yi nga xam ne moom lañ fay séntu tegtale wuñ ko wala boog itam basé wuñ ko ci député yi bokk Pastef wala boog itam député yi nekk ci opposition bi kese El Malick Ndiaye jàpp naa ne signal bi leer na bu baax a baax parce que bi ñu ko tànnee tag comme candidat ki nga xamante ni moo di doyen Alla Kane annoncé ko la Guy Marius Sagna def mooy firndeel ne El Malick amul contradiction ak li nga xam ne moo di waa Benno Bokk Yaakaar wala boog itam waa Takku Wallu kese mais ñan la amal contradiction wala boog itam ñan la war a communiquer mooy ñi nga xam ne mooy député ya fa nekk te loolu nag yaakaar naa ne signal bu fort la boo xam ne bu am solo la que ne fasuñu yéene am benn législature comme 15e législature boo xamante ni day mel ni 14e wala boog itam 13e bi nga xam ne dañ doon gis ay député yoo xam ne dañ doon ànd ak parti au pouvoir taxaw na ñun député yi Macky Sall lañ ñun maalaw lañ wala boog itam man maalaw voilà lu fi Macky Sall indi xawluma waw na wala tooy na baax na wala baaxut député Macky Sall la lu fi Macky Sall indi dama ko koy votel loolu jàpp naa ne buñ gisee benn président assemblée boo xam ne nar nañ ko voté pour installer ko yow mu wér la ne même buñ ko tegee comme candidat moom nga war a votel parce que kii ma desagna El Malick Ndiaye la votel mais léegi bi nga xam ne teg nañ ko comme candidat mais jotagoo yow acte wala boog itam démission wu El Malick Ndiaye ci gouvernement bi nga am courage am liberté gu toll ni ñëw taxaw demander loolu da lay wér ne kooku wax dëgg yàlla ëllëg a ginnaaw la saa bu ñu fa taxawalee am ministre boo xamante ni wax nañ ko ci luubal wala boog itam am na fenn fu ñu ko war a jaarale ci yoon kooku du am lu muy hésité ci
ñoo bokk parti wala ñoo bokk coalition wala maa ngi xaar lan moo ci position Ousmane Sonko te itam de même que Guy Marius Sagna moom la ñuy sàkku député yëpp am même liberté boobu parce que liberté des fois dinañ ko jox nit ki wala boog itam nit ki dinañ koo am mais du ko bëgg exercer du ko bëgg a jël moo ne suñu ay juges yi nga xam ne daan nañ leen faral di catégoriser que ne voilà Macky Sall daf leen def la wala nangam mais juges yooyu dafa am liberté boo xamante ni d'abord suñu démocratie suñu ay institution wala boog itam suñu constitution moo leen ko may ba pare mais est-ce que ñoom jëlal nañ seen bopp seen liberté googu loolu lu am solo la pour que député yu bees yi nga xam ne ñoo yegg assemblée nationale liberté bi nga xam ne ni am nañ ko te du Ousmane Sonko leen ko jox waaye rappelé waat na leen ko dajale leen ne leen xam leen ginnaaw formation bu ñu def bare que ne leen teewu leen fa pour Pastef teewu leen fa pour sama jëmm teewu leen fa pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngeen la waaye député yooyu nañ ko dimbalee ci loolu ba nga xamante ni dañuy jël ñoom itam seen responsabilité comme ni Guy Marius Sagna jëlee responsabilité am donte le gis Guy Marius Sagna bu teg acte boobu wala boog itam ñaari acte yi mu teg parce que beneen la def ci fin bi mooy bi Yankhoba Diémé bëggee ñëw wax mu ñëw rappelé fàttali ne li nga xamante ni moo di règlement intérieur bi dafa tere 0 heure passée ñu bëgg a continuer wala boog itam 0 heure jot ñu bëgg a continuer li nga xam ne moo di jotaay boobu ba ci la président bi daal di tasee li nga xam ne moo di session boobu wala boog itam jotaay boobu jàpp naa ne acte bu fort la acte bu rafet la mais nag taxul ñun ñu am certitude wala boog itam am confirmation ci ne 15e législature bi yëpp nii lay mel wala boog itam député Pastef yëpp nii la ñuy mel liñ nañ ciy sàkku mooy nañ fexe copier ci Guy Marius Sagna parce que Guy Marius Sagna li mu def dem wala boog itam li mu def bi ñuy installé assemblée bi nekkul lu bees ci moom ñun ñëpp xamoon nañ ko ci moom maanaam bu ko deful woon la ñuy am surprise ci moom mais nag léegi surprise lay doon ci ñun peut-être ñu gis beneen député boo xam ne dina ñëw def lu ni mel te foofu lañ leen di xaar ñoom ñëpp nañ fexe ba nga xamante ni liberté bi leen Ousmane Sonko soññi ginnaaw boo xam ne am nañ ko te joxu leen ko nañ fexe ba delloowaat ko li nga xamante ni moo di cër boobu fexe ba respecter ko maanaam 15e législature bi comme ni mu ko bëggee te jàpp naa ne comme ni mu ko bëggee mooy fexe ba nekk fa mbindaanu askan bi léegi nag jàpp naa ne 15e législature bi dina doon boo xamante ni bu saf wàllum droit la yoon atte te jàpp parce que ñaari mbir yi gën a fës te yaakaar naa ne annoncé nañ ko avant que sax ñuy installé assemblée nationale muy haute cour de justice ak itam dellusiwaat ci li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi nga xam ne Macky Sall moo ko fi indi woon yooyu bu ci nekk wala boog itam ñaar yooyu bu ci nekk day doon loo xam ne lu lamboo débat wu juridique lay doon kon jàpp naa ne kon c'est normal ñu am ci assemblée nationale ci camp Pastef ki nga xamante ni moo di Amadou Ba bi nga xamante ni ñëpp xam nañ bu baax a baax xarañam ci wàllu juriste ci wàllum droit waaye itam keneen koo xamante ni de moom itam buñ ko xasee tudd day mel ni maanaam moo close débat bi muy le procureur Aliou Ndao c'est-à-dire que ex procureur Aliou Ndao boobu nga xamante ni moom la Macky Sall jàppoon ne ku am compétent la waaye itam ku am xam-xam la ku am maxaama la pour gérer ko CREI yi ñu gis départ bi nga xamante ni amoon na ko donte le dañoo daal di casser rythme bi parce que bi mu demee ba fas yéene continuer ci logique gu delloo si askan wi seen xaalis bi ñu sàccoon te Macky Sall nekkul woon moom ci logique boobu logique bi mu nekkoon mooy naka lay def ba faagagal ay adversaire politique am déggootuñ ci ay mbir mu dàq ko ci façon ba mu ko dàqee kooku war a dem janoo ji ak li nga xamante ni moo di ay ministres yoo xam ne jaaroon nañ ci nguuru président Macky Sall bu ñu taxawalee haute cour de justice yaakaar naa débat yu neex a neex a neex waaye itam yu tegu ci xam-xam ñu ngi ko fay séntu ku ci mel ni maître Abdoulaye Tall war a am ci en face ku mel ni maître Aïssata Tall Sall bi nga xam ne moom dafay taxawee ñaari casquette benn bi mooy juriste la parce que avocat la mais beneen bi mooy dafa bokk ci ñi nga xamante ni peut-être ëllëg bu ñuy taxaw ci loi d'amnistie bi moom bokk na ci ñi ñuy dollewaat ginnaaw maanaam ñi ñuy jëlaat bal bi dóoraat ko seen kaw parce que moom mooy ki taxawoon ci assemblée nationale doon défendre li nga xamante ni moo di loi d'amnistie waaye mooy kenn ci ministre yi nga xamante ni itam jamono bi Sénégal di dund jafe-jafe yi am ay bakkan yuy wadd dem na ci benn télé ci bitim réew am kàddu yoo xamante ni wax na ko fa am sax lu mu catégoriser ñi nga xam ne ñoo doon rey nit ñi wala boog itam ñi doon génn di manifester te ñooñu ku nekk xam na ñan la woon doonul woon lenn lu dul ay sénégalais yoo xamante ni gis nañ injustice bu ñuy teg ci kaw benn jëmm gis nañ injustice boo xam ne ñu ngi koy teg ci seen kaw parce que bu mu waxee benn jëmm wax ci seen kaw mooy jëmm boobu incarné wul woon loo xamante ni njëriñal boppam la parce que bu doon incarné njëriñal boppam dépense bu mu yóbbu këram jabaram wala boog itam jabaram bu mu bëgg yóbbul dépense wala doomam bu muy wutal quelque chose comme ça sénégalais yi sàgganuñu waaye dimuñu bay génne di tayle seen bakkan ci mbedd bi mais ci moment boobu ban façon répression lañ doon am ci armée bi wala boog itam force de l'ordre yi ñu doon jàkkaarlool mooy ñoo xam ne ay nervi réponse nervi lañ doon indi ñoo xam ne ni seen réponse ay bal rayal la doon ñoo xam ne seen réponse ay oto lañ doon jël ay pick-up ay 4x4 di ci yëpp ay nervi comme ça léegi loolu mu mel ne ci période boobu Aïssata Tall Sall mi dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañ ko doon dëggal waaye itam doon confirmer ne lii lu leen yoon may la et puis itam ku ci dee sax amaana peut-être da nga perte léegi kooku bu demee ba jëmmi jamono wax dëgg yàlla président Macky Sall def li nga xam ne moo di projet de loi wala boog itam proposition non projet de loi pour ñu def loi d'amnistie moom mu ñëw di ko défendre pour que ñoom la ñu doon def wala boog itam ñañ seen ay àndandoo la ñu doon def ñu avancé ko fàtte jéggale mais fàtte jéggale dama am benn tuuti kii bu mu ci def parce que dama dégg ku ma respecté lool ci journaliste Sénégal yi mu di El Hadji Daouda Mine
parce que moom moo bokk na ci rare personnes yi nga xamante ni fu ñu defee émission bu ma amee temps dinaa ko déglu même bu ma amul temps déglu ko ci direct bi dinaa fexe déglu jiwaat ko mais ma am benn question boo xam ne dama ko ci dégg que Serif Diop wala boog Cheikh Diop bu ma juumul moo ko posé que ne est-ce que bu ñu bëggee delloo si waat loi d'amnistie bi du ñu delloo waat réew mi fu mu nekkoon ci taal toj wala comme ça est-ce que loolu xel nangu na ko réponse bi mooy non. pour ñu delloo si loi d'amnistie bi toj du am taal du am parce que loolu ñan la concerne ak demande bi ñan ñooy demandé pour que ñu delloo si loi d'amnistie bi mooy askanu Sénégal bi nga xamante ni ñoo doon taxaw pour xeexal li nga xam ne moo di seen démocratie pour ñu delloo si waat mooy ñan ñooy sàkk pour ñu delloo si mooy ñi nga xam ne ñoom lañuy rey seen ay doom seen ay jarbaat seen ay bàjjan ñan ñooy sàkk loolu mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ne deru Sénégal dañ ko yàqoon ci àdduna bi yàq ko ci monde bi gëm loo leen ay terroristes ñoo nekk ci biir réew mi ñooñu ñoo soxla pour ñu delloo si waat loi d'amnistie bi est-ce que ñooñu pare nañu pour que buñ delloo si waatee loi d'amnistie bi ñu wàccaat ci terrain bi di xeexaat ne pourquoi ngeen di delloo si loi d'amnistie bi kon question boobu yaakaar naa ne amul benn sens bi mais réponse bi nga xamante ni moo tax ma ciy taxaw mooy Daouda peut-être pour bëgg rafetal ak masla ak itam bañ a stigmatiser koo xamante ni peut-être ñoo bokk benn plateau bi que ne ko il fallait que kilifa yi toog bés xam fi nga xamante ni fa la Afrique di jaar wala feneen ak feneen jaar que fàtte li fi xewoon woote jàmm parce que comme askan bi xas nañ la ba wóolu ba fal la c'est-à-dire que da nga war a fàtte lépp loo xamante ni weesu woon na fi mais askan bi dafa bokk ci seen tànneef ci Ousmane Sonko seen tànneef parce que Ousmane Sonko ba tey luñ ko gratuitement parce que bu doon gratuitement nii kese la wala Ousmane rek moo neex Sénégal yi peut-être bu ñu dakkalee candidature am wala bu ñu ko gàntalee dañuy xooli keneen kuñ votel mais Ousmane li tax mu am oraaw ñu gàntal candidature am mu ne Diomaye Faye mooy sama candidat mooy man maay moom Sénégal yi ànd ak moom ci loolu lenn rek lay expliquer mooy li nga xamante ni moo fi amoon comme ay njaawteef li nga xam ne moo fi amoon comme ay njombe te ñoom ñu wax ko campagne ko wax ko Sénégal yi que ne dañuy fexe ba delloo si waat loi d'amnistie bi duñ ci yem mais dañuy fexe ba alal ji nga xamante ni dañ ko sàccoon ci Sénégal ak Sénégal yi ñu fexe ba mu delloo si waat loolu la ñu jaayoon Sénégal yi parce que loolu rek moo defoon différence presque seen diggante ak yeneen candidats yi nga xam ne ñoo fi nekkoon parce que bu dee Amadou Ba lan la waxoon peut-être continuité et puis itam amoon na programme beneen boo xam ne amoon na ko pour que fu muy jaar pour doxal Sénégal peut-être amoon na ko keneen ak keneen amoon na même programme comme ça Abdourahmane Diouf keneen ak keneen ak keneen mais lan moo nekkoon différence bi mooy kan moo placé pour li nga xamante ni mooy ñaawte fi amoon mars 2021 ba fii ñu toll wala bëgg itam ba janvier wala bëgg itam mars 2024 naka la ñuy def wala bëgg itam kan moo taxaw pour delloo si waat li nga xam ne moo di événement yooyu lijjanti ko ba mu leer ci bopp Sénégal yi loolu Ousmane Sonko candidat am la léegi kon buñ la falee ci bannière boobu wala bëgg itam fal la ci yaakaar jooju nga bëgg gëmloo nit ki wala bëgg itam nga bëgg gëmloo nit ñi ne loolu buñ ci bëggee delloo si waat mooy dañuy naxasaayal réew mi wala bëgg itam nañ fàtte comme ça non gis nga bu ma la ne tëll mbéj naa janoog yow ne la maa la mbéj de baal ma wax léegi ma jégal la après ñu fàtte ñu jàll ci leneen mais gis nga le fait que delloo si woon loi d'amnistie bi day nekk bombe en retardement en retard boo xamante ni toujours day nekk benn ñugg xol ci góom ci ki nga xam ne moo di sénégalais bi parce que bàyyil xel ne Ousmane Sonko ci boppam donte la tëj nañ ko ci kaso doomam desu si Ousmane Sonko ci boppam donte tëj nañ ko ci kaso jabaram desu si ak leneen léegi est-ce que sénégalais bi nga xamante ni moom dafa dund si biir boobu perte ci doomam perte ci borom këram perte ci nangam ak nangam ñu gëmloo woon ko ne ko bu ñu toogee daañu fexe ba lii yoon ñu delloo si waat ko mais yaa xayti moo lan mooy problème foofu pour ñu delloo si waat li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi ñamu concerné ñenn la mooy les hommes politiques te les hommes politiques yooyu nga xamante ni ñoom xam nañ bu baax a baax li doon seen responsabilité ci mbir mi yaakaar naa ne ñooñu jarluñ benn sénégalais toj kaasub ndox wala bëgg itam toj li nga xam ne moo di xottub gerte dinañ ko delloo si ci bu ñu jaaree fi nga xam ne fa la askan bi soxla ñu jaar fa te tiiga du toj kon yaakaar naa ne kon foofu nañ génn ci waxu ay nañ jëlale wala bëgg itam nañ nangam liñ leen falee daf ci bokk jàpp yàgg naa di ko wax bëri na sénégalais boo xam ne xaaru leen pour ñu wàññi ceeb xaarul pour ñu wàññi dund xaarul pour ñu def quelque chose li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu fexe ba impunité wala bëgg itam loraange gi nga xam ne doon nañ ko teg ci ndoddu askan wi ñu fexe ba loolu ñu leeral pourquoi leeral gi am sens maanaam bu nekkul woon Sénégal yi saako nañ ko mooy Diomaye Faye ci boppam pour ñu protéger ko c'est-à-dire que Macky Sall nekkul ne moo fi njëkk a def loi d'amnistie mais ñi fi jaar yëpp def seen ay ñaawteef yi fi am yëpp moo xam affaire Mamadou Dia maa ngi jégalu maître Babacar Seye ak yeneen yi nga xam ne am na fi yëpp ba tax ñu def loi d'amnistie mais pourquoi léegi président bu yegg si Sénégal wala su wax beneen réew bu mën a doon durant la nga fay nekk sa mandat au lieu que nga respecté askan wala fal mais boo tollee ci situation politique da ngay xool noo ko réglé gi bu jaree rey ay nit nga def ko léegi boo demee bay dem après def teg si loi d'amnistie léegi lan mooy ñu expliquer ak itam lan mooy assurance u Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñu ko annoncé wala boog itam bu ñu ko encouragé ci mu bàyyi loi d'amnistie bi ñu kon ne ko ñu fàtte rek jégale ñun ñëpp ñu àndaat doon benn defar Sénégal léegi saa bu demee moom ba am même situation bi Ousmane bi nga xam ne fa la Macky Sall tolloon donte la ñaanuñ ko yàlla est-ce que du ñëwaat répété waat même li Macky Sall doon def après bu demee ba war a jeexal
teg loi d'amnistie mu jeex loolu jàpp naa ne wax dëgg yàlla bokkul ci li nga xamante ni respecté maanaam discours bu respecté sénégalais bi nga xam ne moom la bakkanam wadda la parce que nit ki balaa ma ko jégal d'abord naa xam lan moo doon problème bi dëgg-dëgg xam nga maanaam nëxasal ak itam woyofal lu ni mel moo tax histoire Camp Thiaroye ba léegi doon loo xam ne dafa am doute ci suñu bopp xam nga ñu bëri dañuy am complexe ci rey nañ leen ba pare jeex na soxlaatul nangam nañ nekk suñ biir nañ déggoo wala boog itam nañ duboo mais dafay baax comme ni ko Diomaye imposé ren ak itam ni ko gouvernement bi jëmmalee ren ba nga xamante ni tax na Macron daal di nangu accepté loo xamante ni même ñi ko jiitu woon mosuñ koon nangu mais loolu mooy yoon maanaam nit ki li nga ko tooñ reconnaîtreal tooñ ji ba noppi suñ borom sax tabaaraka wa taala pour nga tuubal ko jégalu da ngay reconnaître d'abord ne yow def nga bàkkaar mais par exemple yàlla maa ngi lay jégalu mais tooñu ma la sax mais comme ça il fallait que nga nangu de maanaam da ngay buddeeku ci la nga nekkoon kon mooy d'accord am na ci loo nekkoon léegi régime bi fi nekkoon muy régime président Macky Sall bu ñu delloosee loi d'amnistie ministère yi mu concerné direction yi mu concerné keneen ak keneen yi mu concerné mais nañu nangu accepter que ne ñoo tooñ Sénégalais yi ñoo doon rey Sénégalais yi ñoo def lii avec après bu ñu paree ku ci nekk ñu xam sa niveau de responsabilité fi mu toll mais ku la mën a jéggal ku la mënul jéggal topp la ci yoon mais encore une fois nañu bàyyi yi nga xamante ni ñu ngi koy def et puis haute cour de justice mi mooy itam sens bi nga xamante ni am na ko mooy Sénégal fi mu tàbbi woon ci wàllum politique ak itam lu bëree bëri loo xamante ni am na fi li ko dolli mooy politique gu alal c'est-à-dire que haute cour de justice sens boobu la am mooy ministère yi toog kuñ ci dénk benn ndombal tànk budget buñ mën a teg sa loxo nga bàyyi xel ne haute cour de justice bi ñuy taxawal pour waa tay la de peut-être mais ëllëg da ngay wàcc yow itam ñu mën la fa traduire daal di xool càmbar li nga xam ne moo di sa yoroon ci li nga xam ne moo di àllu askan wi foofu bu ñu demee ba ki toog tey yëg ne am na benn contrôle bu koy xaar ëllëg am na benn rapport yu koy xaar ëllëg bu wàccee jàpp naa ne dina bàyyi xel li nga xam ne moom lay gouverner wala boog itam noonu lay gérer li nga xam ne mooy li ñëpp bokk te nag saa bu ñu yeggee foofu rek ci la ñuy mën a am li ñëpp bokk ñëpp jot si parce que li ñëpp bokk du question de ku ci nekk da ngay dem cof la nga moom jël non dafa am ay loxo yu muy jaay mu di ay ministre am ay nit yu koy gérer muy doon ay direction wala boog itam keneen léegi ñooñu pour que ñu mën leen a tënk bu baax a baax dañ leen di xamal ne ak lu ngeen mëntu def ak lu ngeen mën a sant ak lu ngeen mën a bokkee ci parti ala kulli alin bis bu ngeen war a lay ak Sénégal yi di ngeen ko def kon wax dëgg yàlla yooyu dafa doon benn ay signal yoo xamante ni wax dëgg yàlla ñun dañ ci encouragé gouvernement bi di ci encouragé li nga xamante ni moo di 15e législature bi que ne seen mission wax dëgg yàlla rëy na yaatu na peut-être député yi nekk ci jógee ci département yeeg gox-goxaan yi donte le boo xasee ba yegg assemblée nationale nekkatoo sax député département maanaam député Sénégal nga député nation bi nga mais ñoom it ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax que ne mission bi ñu leen di xaaree mooy ñu fexe ba def lu ëpp li nga xamante ni ñi fi nekkoon moom lañ doon def ci lan mooy fexe ba niveau bi fi mu toll nañ fexe ba bu mu wàcc c'est-à-dire que débat yi xam-xam bi respect bi nga xam ne moom la assemblée nationale institution bi même war a incarner wala comme ça ak itam ñu bàyyi xel luxe bi nga xamante ni ñu ngi jéem ñun pour jox leen ko ñun Sénégalais parce que wax dëgg yàlla am na Sénégalais boo xamante ni amul vélo pédale mais ci effort am ci nga mën a amee sa oto yow en tant que député am na Sénégalais boo xamante ni peut-être sax nankatu ataaya la amul njëgu ataayam mais ci effort am la ñuy fexee pour nga am yow sa carburant boo xam ne moom nga yoree am na koo xamante ni ab Sénégalais la amul sax benn crédit peut-être rappelle-moi lay def pour woote mais yow amande góorgóorlu na ba nga am crédit bu doy boo xam ne loolu nag bu ko aw askan dajalee pour yow day baax nga xam njëg gi nga xam ne moom la jar dëgg-dëgg mooy lan réew bu ndóol la waaye yow ñu fexe ba ndóol googu am luñ la ci wàññil pour que nga mën a tal askan woowu pour que nga mën a tal lenn ci population boobu jàpp naa ne peut-être ñoom dinañ mesurer responsabilité bu baax a baax comme seen kilifa yi ci kaw niñ koy mesurer di ñaan rek ñu am résultat boo xamante ni day gën ñi nga xam ne ñi fi jaaroon lañ parce que daanaka dañoo dem ba yàq li nga xam ne moo di doxalin assemblée nationale mais li ñu gis daal keroog wax dëgg yàlla ci débat ak ci respect wala comme ça dal na suñu xel ci ne jëm nañ ci 15e législature boo xam ne dina gën législature yi nga xam ne yëpp jaaroon nañ fi di jaajëfal Baye Tafa bi nga xam ne moo nekkoon ci xarale bi ak technique bi di jaajëfal suñuy internet yi nga xam ne toujours bu ñu gëjee sax dañuy laaj mbaa jàmm la lan moo xew waaw sant yàlla jàmm la parfois activité yeeg yeneen mbir yi ngay tënku mooy tax ba doo am jotu war a mën a ñëw taxaw janoo ak yéen mais suñu mbégte toujours mooy wax dëgg yàlla janoo ak yéen waaye félicité bu baax a baax koo xam ne wax dëgg yàlla mën nañ ne membre la ci scène bi mu di honorable député Samba Dak di ko ñaanal réussite totale ci li nga xam ne moo di mission bi koy xaar en tant que député waaye itam mission bi koy xaar en tant que 7e vice-président ca assemblée nationale te itam am nañ yaakaar ci moom parce que malgré que yàggul assemblée ci 14e législature bi ñaari at yañ fa def mais marqué na fa empreinte mu wax dëgg yàlla département am gis nañ seen bopp ci li nga xam ne moo di doxalinam waaye itam yeneen ni département sax gis nañ ay taxawaayam ak yu ni mel ñu ngi ñaan rek moom ak ñu mel ni ñoom suñ borom jàppandal leen li nga xam ne moo di yaakaar
yaakaar ci askan bi am ci ñoom parce que li doy waar ci politique Pastef li yéeme ci régime bi toog mooy nañ ñëpp taxaw pour que ñu am résultat mais saa bu ñu defee échec saa bu ñu décevoir Sénégal yi jàppal ne moom Sénégal yi pare nañ ci wàllu politique pare nañu ci choisir maanaam dañuy yàllax réew mi rek amaana peut-être dinañ fi nekk ku ndekki jot nga dem ndekki añ jot nga dem añi mais concentré wooti ci discours politique wala bëgg itam programme politique dina jafe lool kon yaakaar jooju bu dajee ci aw kuréel ci wàllu politique dañ leen ñaanal ñu am réussite parce que seen réussite mooy Sénégal bu réussite jaajëfal ñëpp jox leen dégg dajee ëllëg wala beneen incha allah. ku ne xam ne ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax